أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya nisaa almuslimaati laa taxqiranna jaaratun bi jaaratiha walaw firsina saatin muttafaqun alayhi abu hurayra yàl na yàlla dolli ko ngaram moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaa nisaa al muslimaati yéen jigéeni mbooloom julit yi jigéeni yéen mbooloom julit yi jigéeni laa taxqiran na du xeeb jaaratun dëkkandoo bu jigéen li jaaratiha ñeel dëkkandoom walaw firsina saatin donte la weewu gàtt la xadis bi mbokk yi dafay soññee ci soxna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk jigéen ñi leen wax ne bu kenn xeebal sa mbokkum dëkkandoom lenn ci njekk waaw bul ca xeeb dara loo ko mën a defal ci njekk daal bul ko xeeb doonte la weewu gàtt la loole nag day teg la ci ne weewu gàtt solo sa bariwul kon nag la ngay defal sa mbokkum dëkkandoo bul ko xeeb waaw lu mu néew rek bul ko xeeb nang ko defal ci njekk xam ne loolee lu am solo lay doon kon dal xadis la boo xam ne dafay dénkaane ak a soññee ñaaxe ci def ak njekk ci diggante dëkkandoo yi mu jëmale ko nag ci soxna yi njekk googu nag lu mu néew rek bul ko xeeb nanga ko doxalanteeg sa bokkum dëkkandoo ci njekk yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu al islah masnatuma tawfiq illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh